mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bëgg waxtaan ci koo xam ne kii dama ko bëgg lool waaw gëm ko dama gëmee ñëpp waaye nag beral ko loxo nag waaw muy Cheikh Massamba waaw mu doon rakki Sëñ Tuubaa te rakki borom daaru doon ko fonk borom daaru bokk ci ñi nga xam ne borom daaru moo leen jàngal mu am wet ku nga xam ne da cee ràññikoon mooy wetu social mooy di dimbale doomu aadama yi ak tabe gi tabe gi moom ay mandarga yu bare bare lañ ci mën a xam ci histoire am wax nañ ne daana tàngaloo ataaya ba ataaya bu ñu koy tàngal dañuy mbaxal ndox mi buñ demee ba ndox mi bëgg a mbax nit ñëw ñaan ko suukar fekk loolu rek la yor mu joxe ko bi kii baxal ndox mi ñëwee ne ko bax na mu ne ko na bax a bax rek waaw yooyu nag yaar nga ciy déggee benn bi wala ñett sax benn bi mooy tabe gi ñaareel bi mooy gëm yàlla gi nga xam ne am na ko ba nu ngoo joxe leen li mu yor dong beneen bi ci des mooy aaju ju faj ji nga xam ne balaa ndox mee bax bay sori suukar ñëw loolu lu am solo la wax nañ ne sax bu masaan jëfandiku bu noppee ba jox taalibe yi mag ñi buñ ci bëggee topp seen bakkan day xool gone yi yërëm leen daal di ne gone yi dañ koy giir kat su ko defee gone yi daal daw ndeysaan ñëw ñoom itam jël seen wàll waaw tabal googu dem na ci ba jàkka ba dajeeg sëñ Ibra Jóob Masar radiyallahu anhuma nee na sëñ Ibra Jóob sëñ Cheikh Massamba ne ko yow de dañ may tëkkaleeg yow ci tabe sëñ Ibra Jóob Masar na ko ko ña may tëkkaleeg yow tooñ nañ ma mu ne ko ndax la mu ne ko damaa xam ne yow ni nga ma moome su ma la ni moome woon maye naa la waaw loolu li nga ciy déggee sëñ Ibra mag la ab cheikh la borom xam-xam la waaw waaye jege gi sëñ Massamba jege sëñ Tuubaa tax na mu daal di jàpp ne moom mu gëm ne sëñ Massamba ko moom waaw loolu nag boo ko xooloon ci jamono léegi ji amatul yooyu yëpp na day yu nga xam ne dama di fàttaliku ndax ñu jàngee ci waaw muy ku nga xam ne wax nañ sama nijaay ju wér wax na ma ne ma maanaam nit koo xam ne kii mënees naa gëm yi waxam mënees naa lu mu wax daal mënees na koo jàppee ne lu wér la mënees na jàkkoonte nee na sëñ Massamba ñu ngi ko ñaanale ci fondation jumaa ji nee na bi ñu ko ci tegee sëñ Modou Moustapha ñëw ba tiim ko da ne ku ma sëriñ bi bàyyeel am na maag yow bis bu nit ñi xam wala bu nit ñi xamul ba mu des kii waaw nga xam ne maanaam foofu moom bu doon examen la nga ne zéro faute waaw daal di kàbbar waaw damay waxit ne këram man ci sama gis-gis ñetti barke am na fa nga xam ne man maa ko seetlu noonu rek benn barke bi mooy barke bii nga xam ne ku Sëñ Tuubaa gërëm rek am nga ko dégg nga ak barkeb liggéey turu yàlla ba suñ borom fekk la fa loolu moom da nga dem dëkk bu nga xam ne da ngay gis kenn ku nga xam ne nam mel ñëpp ay bokkam ñoom ñëpp ay bokk lañ waaye moom suñ borom beral na ko mber ma waaw loolu yor turu yàlla moo ko tax wax nañ ne borom xam-xam yi dañuy wax ne koo gis muy yokku te delluwul ginnaaw yor na turu yàlla wala ñu yoral ko waaw sëñ bi rek moo fi indi leneen lu bokk turu yàlla waaye mag ñi bu njëkk turu yàlla rek lañ waaw ci lañ daan sukkandiku mu ñaareelu barke bi ñetteelu barke bi mooy sa digganteeg suñu borom ba tax ba soo ko woo mu wuyu la nit jóge fee nga xam ne fu ne lay mën a nekk fu ne lay mën a jóge bu ñëwee diis la itteem dégg nga ñaanal ko suñu borom faj ko te xam nga loolu day joxe barke te foofu nag li nga xam ne yàlla moo ko jagleel sëñ Massamba foofu mooy ne moom daawut laaj waaw daw laaj te ñu bari nañu xam ne dañuy laaj te la ñuy laaj sax
du tax da nga leen jox te tax sa aajo faju waaye moom sa aajo dana faju te moom du laaj waaw te loolu yi ndigalu sëriñ bi la ci am loolu doomam suñ Cheikh Lo Ngaabu moo ma ko wax nee na sëñ Tuubaa moo ne sëñ Masamba damaa bëgg nga féete ma ci ñaan gi ndax amatuma jotam del ñaanal nit ñi nee na sëñ Masamba it moo dem ba mu yàgg moo ne seen waajur sëñ bee ma ko digaloon yow di mënatuma ko man tam digal naa leen ko waaye bu leen laaj kenn dara léegi nag boole ci nag jox ko téere yooyu maanaam ñaanukaay yi nga xam ne xam nga bu njëkk ñoom dañuy am lu nga xam ne lii boo ko defee nii lii boo ko defee nii sëñ bi moom sëñ Tuubaa moom ci li nga mën a seetlu mooy daan jël fatiha wala ay salaatu al nabi tooke ko jox la ko ne la soo ko jàngee loo ci ñaan mu am nga xam ne moom li ñëpp xam li ñëpp jàng lay doon waaye nag moom boo ko jàngee bokkut ak boo jàngee yeneen yi ci des loolu mu defal leen ko nga xam ne foofu daal mbaax gi nungu kilifteef gi woyof gi barke bi foo ko takk weesu na ko waaw boo xoolee Daaru Karim yii tey nga xam ne ci banlieue Touba la nekk waaw boo fa demee xam ne dara nga fa waaw boo demee Daaru Karim bii nga xam ne mooy boobu sëñ Modou Faty Khary radiyallahu anhu fañ daan raxas mbindi sëñ Tuubaa yi ma nga fa tey jii ab sëta ba nga fa tëdd jumaa nga fa taxaw waaw boo fa ñëwee da ngay defe ne ay milliardaire fekk na barke sëñ Massamba barke sëñ Massamba rek la waaw kon kooku kenn la ci njabootu sëriñ bi te itam am na lu ma ci seetlu leneen mooy dalee ci sëñ Modou May mi xalifa bi ba ngay ñëw sëñ Abdou Khabir ñëpp a cheikh waaw ñëpp a cheikh loolu itam te niñ cheikh maanaam niñ am barke bi zahir nii noonu lañ amee baatin noonu lañ amee ak njub waaw te loolu itam sëñ bi la jógee te sëñ Moustapha Massamba dégg mu ne ku def lu jar fet ku def ci lislaam lu jar fet wala ci sëriñ bi mu ne na moom bu la fettee bu moyee ca bët bi lay dugg waaw bu moyee ci bët bi lay dugg kon nag moom ñooñu nag dañoo mat di gëstu di xam ndax benn da nga gën a xam sëñ bi gën koo gëm gën koo bëgg ñaar mën ngaa jéem a roy ci ñoom wax nañu sëñ Saliou di la daan wax ne mag ñi ku jéem a roy ci ñoom boo mayut ñoom tane war da nga raw say morom waaw nañu sant yàlla bu baax ci ne xel dal na ndax foofu boo fa duggee xam ne mbaax a ngi fi ba tey mbaax social bi gën a jafe waaw xam nga ne ku yor lu may lenn suukaram yi muy bëgg a ataay nga ñëw mu jox la ko waaw te mu wóor ko ne suñu borom dana ko moom dana naan ataaya moom bu ñëwee ne ko baax na mu ne ko xaaral na baax a baax mooy suukar saa ngi ñëw waaye ak seegut bala faa jógee dana naan loolu lu réeréy la nga yéen ñi njabootu gi mu fi bàyyi nii ba ci setaat yeeg ñëpp koo ci gis xam ne kii fa mu jógee mbaax bu mat sëkk baatin bu mat sëkk waaw bennoo googu lu am solo la te yàlla def na ko foofu ñu ñaan mu sax ba faw moom sax na ba pare sax waaw te lépp suñu borom nangu ko te yokk barkeem barke bi gën a yaatu mbaax gi gën a sax waaw social bi surtout waaw sëñ Massamba waaw social bi ndax social nit ñi xamatuñ ko waaw xam nga maanaam intelligence scientifiquement wax nañ ne ci way juru jigéen lañ koy jëlee intelligence nee nañ ci way juru jigéen lañ koy jëlee suñu way jur daan wax ne suñu way juru jigéen daan wax ne nit ki bu fekkee ne genn wetam rek xam
pour mu xam da koy jafe jafe. waaw waaye sëñ Massamba maam Issa mi nga xam ne mooy woy juram bi woy juram nelawee maam sëñ Massamba bi mu nelawee daara ji moom yor na ko di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam juróomi at na ko maam Asta Walo defoon. waaw na ko maam Asta Walo defoon ñu bari xam ak leeram itam yàggees na koo gis ci soxna si am na borom xam-xam yu bari yu nga xam ne gis nañ soxna si xamal ko wala ñu xamal ku ko jege ne ko kii am na leer gu war a génn ci moom waaw xam nga histoire moom da ngay junj rek waaye ñi xam-xam nañ waaw kon kooku du kenn te kenn du moom jërëjëf